waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu sëñ Yaquba. waaw kay gay jërëjëf ñu ngi sant yàlla bu baax te wax amin ci ñaan yooyu ngeen ñaan yàlla nañ ko yàlla defal ngërëm bu sax dàkk ci lépp rek rawatina ci liggéey bi moom rek lañ ciy dàkk de ngërëm yàlla képp yàlla nañ ci yàlla dajale ak moom jéggalu njuumte ak rek ci nga wax ne yaa ngi laaj mag mi nga xamee ne dafa wóorul ci koor gi ndax day joxe mudd wala day bàyyi mën a fay waaye may wax ne loolu ñaari mbir dañ ciy xool bu fekkee kibaru sinn mooy mage ci at moo tax mu lompoñ néew kàttan ba mënatut a woor waaye du wéradi kookaa day dog waaye nag bu dogee bis bu nekk rek sopp nañ mu joxe ko am mudd bis bu nekk rek mu joxe ko mudd wala mu ko xam ne du mage gi moo ko lompañal waaye daa wéradi boobaa wéradi gi daa bokk ci al amradul muzmina mooy maladie chronique yi nga xam ne day taqul nit ki ñaare du faral di teg ko comme yenn xeetu tension wala diabète wala jalis wala yenn wéradi yi nga xam ne daal ñaare faj ko ba wér prek yombu ci faaw day dama ko ñëw bu dee wéradi yu mel ne moo ko gar mënta woor te yaakaaruñ bu am période boo xam ne dana ci mën a woor kooku boobaa it ba tey day dog tey joxe mudd am maanaam bu fekkee wéradi goo xam ne du ay maladie chronique tabar la joo xam ne jàpp nañ ne war naa mën a wér juy wér la kooku boobaa na dog bu ko tawat ji tee woor mën naa dog waaye jur mu joxe mudd na bàyyi saa yu tawat ji wéree mu fay wala koo xam ne maladie chronique la sax joo xam ne jàppuñ ne dana wér waaye nag dana am période yoo xam ne bu tombeek koor mën naa woor comme jamonoy sedd bu dee tey dañaan weeru koor kat dafa tombeek tàngoor mënta woor waaye bu tombeek jamonoy sedd mën naa woor kooku boobaa ba tey dañ naan kon bu mu woor na dog bu naagee jamono sedd mu fay yooyu daal moo ci am kon saa yi xam nit ki jàpp ne mën naa fay rek day dog bu jàpp ne du ma sa mën a fay nag ndax li ko dal wala ak maget wala yu mel noonu kooku boobaa mën naa dog tey joxe mudd wallahu taala ahlam bi sawaab